di dugal oustaz ndax ma ko tuddee ba te ginnaaw kenn ginnaaw Tiwaawan te li mu bind war na koo wax jàng ko jëfee ko bu ëllëgee bu ñu war nit ñi ñu mën a ñëw kon boo laaj na si naaw ak dugal oustaz di gërëm suñu bare bare oustaz ak di ba baax ma ndaw radiyallahu ta'ala ana soppay Serigne Babacar Sy bu leen ko faat di ñaan Adama Khalifa Mbaye baax na noonu mi fi nekk ko yara xilaaf kii ko njabooti mawtati doto wa innani qad kuntu min tasdiri wa maskani diyana dari adami Serigne Babacar Sy ana ku ci gën a bëgg Serigne Babacar isnani arba'una kullu min umrati